mel ni Sonko amaana bu ñu defee attention mën na indi lu bees ci politique Sénégal. dañoo ñëwoon ak yéene ni dañuy soppi politique suñu mënul soppi politique ba ko mais politique du ñu soppi. alors Sonko tey jii dafa xam nga boo ko dee xool sénégalais yi li ñuy jooy lu ci ëpp moom mooy suñu alal bi niñ ko yoree am na problème. xam nga déjà Sonko bu ne député yi la ñuy fay impôt moo gën a néew foofu la enseignant bay fay impôt. loolu dafa nekk lu doy waar. man tey député la sama bulletin de salaire 1500 francs lañ may dagg impôt. 1500 francs ci jamono jooju enseignant. ñuy jël 1/3 de son salaire. day mel ni dañuy xaw a retourner un peu ci bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi woon assemblée nationale di wax ne bu côté bi ñii di fay 1500. yéen ngi fay 70 000. du yoon. ñu ñëw ci accords yi ay affaire pétrole affaire gaz et cetera mu génne ci loo xam ne lu documenté la aussi. document yooyu ñu ko wax mi ngi nii man dama ko yor inventé wuñu. c'est un document officiel de l'ONAS. dafay politicien boo xam ni dafa weesu politique bla bla bla. moom dafay enquête comme journaliste d'investigation li muy wax yëpp dafa fu mu koy teg. man damay jot ay documents en tant que député ay recel de documents nangam maa mi ngi nii amul lu ci tabu. maanaam xam nga pour la bu njëkk da ngay gis koo xam ne dafay wax lu ko neex rek quoi. am plus de xaw ma combien de terrain dans Dakar Noble à l'intérieur. xam nga waxuñu ko. muy tëb dégg lu rek. Pape xam nga li ngay wax nii vraiment du la nga baal ma de mais du ak responsabilité parce que bu fekkee dañ la. lan mooy responsabilité non li xam nga lan mooy responsabilité. mooy mu taxaw ne leen lii laa am ci déclaration de patrimoine. man def naa sama déclaration patrimoine par internet. te xaaruma ba nekk dara te kenn forcé wu ma ko. dama leen ne lii laa am ci àdduna. am naa benn kër. fa laa dëkk ak sama njaboot. ku mun a génne Sénégal beneen kër bu Ousmane Sonko moom Sénégal Dakar wala hors de Dakar sénégalais bu ko mun a génne jox naa la autorisation. ku mun a génne beneen terrain bu Ousmane Sonko moom andil ma état de droit réel ne Ousmane Sonko moom terrain bi jox naa la autorisation. et cetera et cetera. kenn jël leen renseignements généraux woo leen impôts et domaines dugg leen ci livre foncier yi dem leen ci banque Sénégal yépp su ngeen mënee génne fistine bu ci yokk nañ mooy bu CREI dañ mooy bu CREI léegi mu leer man maa leen jox autorisation boobu signé leen chèque blanc nañu yóbbu CREI ñu wax Ousmane Sonko lan la am. benn kër la am benn oto la am nga bëgg fi taxaw wax ko ay te li ngay wax nii. nga mën ko mais loolu fan nga ko teg. terre bi ñu nit ñaata milliards la mu ni du loolu moom am na ay preuves yu wane ni tant de milliards ba léegi gisuma kenn ko taxaw daal di koy wetti. alors au-delà de ces yu ndaw yooyu muy taxaw mu ni moom ci discours la ne bind livre wala bind boog ay livre daan ni sama xalaat samay solution yu may proposé. ñi ngi nii. bind naa livre bu ma tuddee woon solution lépp nga fa ci lii suñu xalaatin xam nga man rek a fa bind livre ci ñiy woote ci politique. ne lii laa proposé comme solution ku bëgg solution bu ñu proposé ñun da ngay dem foofu. ki fekk yow bu fekkee ne kooku mi ngi liggéey ci offre bind livre ñëw wax nit ñi ni man fii laa toll yow nga naan ko wëyu nga bandi nga et cetera maanaam yow da ngay wàññi sa bopp quoi en fait. il faut ñu wax ci mbay mi il faut ñu wax ci sàmm gi il faut ñu wax ci santé bi ci éducation bi wax ci lempo gi wax ci pétrole bi ci gaz bi moo gën nga nekk rek ci ay xasanteeg ay xuloo xiiroog ngaayoo. xam nga ñun suñu gis-gis ci politique mooy dañu war a soppi ni ñuy defee politique ci réew mi ndax suñu politiciens amel nañu àq réew mi amel nañu àq askan wi ndax duñu wax mukk lii problème mu Sénégal ba nit ñi mun a xam ndax ñëpp yemuñu niveau. au lieu que ñu nekk ci politique di saagante di waxante lu ñaaw di sànni xeer diw li mu def baaxul mooy man lii laa xalaat. ñu ne tey dañuy wax ci agriculture wala ci santé wala ci budget ministère de l'économie et des finances. wala nga ñëw kii andi xalaatam ne lii ànduma ci lii ak léegi lii yow nga andi sa xalaat ne lii ak lii. voilà plutôt que di nekk fii nii jiw dafa ñaaw kii dafa bon kële nañ ko rey moom dafa ne man lii laa xalaat. maanaam bonne gouvernance njiit ba na mu war a taxawee réew mi ni ñu ko war a yore alalu réew mi naka lañ ko waxee lañ ko war a doxee et cetera. donc loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo fi muy woo nit ñi terrain bi muy woo nit ñi mooy terrain xalaat. Nous sommes venus en politique pour essayer de faire autrement, pour poser et susciter des débats. Et je crois que ce qu'on a pu apporter à la politique, d'après ce qui nous revient, c'est que nous avons su déplacer le discours politique aujourd'hui, qui est moins un discours, en ce qui nous concerne, d'invective, qu'un discours
qu'on pose sur les vraies questions, les vraies problématiques de gouvernance et de la société. Mais su dee yow amoo capacité boobu amoo formation bi amoo référence yi ku wax rek nga ñëw taxaw yor sa làmmiñ di saaga te am na ñoo xam ne noonu lañ leen yaree ci politique. Parce que quand même, depuis que Sonko est là, le débat sur les ressources naturelles est suscité. Auparavant, les gens n'en parlaient pas. tey suñu demee ba débat politique bi ñu ngi koy wax ci taux de croissance ci dette ñu ngi koy wax ci inflation ñu ngi koy wax ci monnaie je crois que ñu ngi doog a commencer poser les vrais débats. gis nga ñun li ñu bëgg dinañ dox Sénégal ba ku fi bëgg a politique ati da ngay dem nga formé wu parce que politique du caaxaan. la war a defar société du caaxaan. Sonko yaakaar naa ni dafa andi beneen gis-gis ci wàllu politique dafa soppi ni ñu daan politiquer ndax gis nañ ne la plupart du temps ñi nga xam ne ñooy yëngu ci langue gi léeg-léeg dañu doon nekk ci nguur gi boo amee fa alal joo xam ne léeg-léeg nañu def ba am ko leerul ci boppu askan bi. dootuñu nangu politique. nit ñi rek naa fexe ba teg keesu état bi yor xaalis dem fu nekk distribuer rek et je suis un bon politicien. moom mu ñëw jaarul ci yoon boobu ndax dafa jaar ci beneen yoon nekkoon inspecteur des impôts. politiciens yu bëri wala li ci ëpp politique métier la ci ñoom ñun nag bi jàng jotee dañoo jàng bi gëstu jotee ñu gëstu ba liggéey jot ñu liggéey ba am li ñuy am ba toog booy dugg ci politique ci anam googu am nga loo mën a andi ci xam-xam ak ci gis-gis moo tax ñun loolu ñu andi. xeetu politique boobu dafa ñëw déranger un peu le jeu politique boo seetee. bi mu tàmbalee di politique ñu dal di ko ci dàq boo xam ne jàpp nañ ne jaarul ci yoon kon loolu yëpp dafay jox Ousmane Sonko benn dayo daf koy joxit beneen perspective ndax sénégalais yi dañu gis ne kii kat wute na ak niñ fi yàgg a gis niñ fi tàmm gis. léegi sénégalais yi dañoo gis parce que discours bi rek Sonko dafa weesu discours xam nga li muy wax nii tout le monde peut le dire ñëpp waxoon nañ ko. Macky Sall waxoon na ko. donc ñoom ñoo ko dàqoon a wax. mais pourquoi moom discours am daal di capter plus que les autres parce que tout simplement fi mu jaar la sénégalais yi en tout cas ñi ko topp wala ñi ëpp sénégalais dañoo yaakaar ni Sonko bu ñu ko dénkee seen alal dina ko mën a gérer. tout simplement la grande différence. réew nag lu ñëpp bokk bu baaxee ñëpp gis seen bopp bu suuxee yàlla ñu ci yàlla musal mu métti trop du ci caaxaan lañ koy yoree waaye du ci caaxaan la ñuy tànnee ñi fa war a nekk. xam nga politique mooy s'intéresser aux affaires de la cité du lii ñuy def ñoom donc mais doo dégg benn politicien bu wax ci problème mu askan bi dëgg. xam-xam ngay am wóolu sa bopp. donc am na originalité bu muy incarné génn également au niveau des impôts et domaines si lan dénoncé ba ñu génne ko ci jub assemblée nationale 5 millions yi ngeen bëgg a joxe wala 20 millions yi di dénoncé ba sénégalais yi gëm ni léegi kii Ousmane Sonko nit ku jub la. jullit la te man jullit la man yàlla rek laa ragal. kon lu ma wax rek dëgg la ci man moom ku baax la jullit la ba pare ku honnête la fa laa mën a yem ndax ñoo ngi ci devant ay médias te àddina dafa naqari loo wax rek ñu tudde ko par parlo. en tout cas loolu il a réussi ancré ko ci esprit sénégalais yi. nit ku jubla ku ko dénk sa réew mu géré. sénégalais yi seen problème mooy léeg-léeg du ñu teel a wóolu nit noonu nit du jóg noonu rek ñu wóolu la xëy na di nga yàgg ci langue gi def say preuve ñu gën la xam ngir ñu soog la wóolu wante tey gis nañ ne parti politique yu bëri ci réew yu bëri dañu daanu gis nañ France li fa xew ak phénomène Macron gis nañ yeneen réew yi aussi gis nañ fii ci Afrique ay réew yu mel nekk Bénin da ngay gis ne candidat indépendant yi dañooy jël nguur gi pratiquement jël nañ ko lu bare yoon mbo ci Talon mbo ci ñeneen ak ñeneen donc kon loolu yëpp dafay woon ne politique mi ngi soppeeku. Ousmane Sonko aujourd'hui qui fait son travail en termes de politique ba pare wàcc ci terrain bi di sensibiliser par rapport à son idéologie à sa démarche ak li mu gëm ak li muy dénoncer je crois que c'est un ajout ci landerneau politique landerneau politique noonu lay am boo xoolee chaque période dina am benn phénomène dina am benn politicien dina am benn déclic bu bees buy génn ci politique noonu la ne. c'est d'abord une première en politique parce que ba Sénégal doone Sénégal ba tey mosu leen gis ku mel ni Ousmane Sonko ñëw fële nii bon. Si je devais analyser le phénomène Ousmane Sonko je pense que Ousmane Sonko doit être d'ailleurs un appel
à tous les cadres de ce pays qui ont été formés, qui sont dans l'administration, qui sont dans la diplomatie, qui sont au niveau de l'université, à venir effectivement rejoindre et participer à la bataille politique. C'est une des meilleures nouvelles qui soit arrivée à la démocratie sénégalaise. Et Sonko, il nous réconcilie avec la République. Je suis un trait d'union entre tous les Sénégalais. Et l'un des meilleurs discours bu jàll ci campagne bi Ousmane Sonko moo ko tenir. Je suis de la Casamance, mais je suis de partout du Sénégal par la grâce de Dieu et vous le savez. Je ne me réclame pas d'une région, je ne me réclame pas d'une ethnie, je ne me réclame pas d'un village, je ne me réclame pas d'un quartier, je me réclame de tous les Sénégalais et je vais être le président de tous les Sénégalais. On ne choisit pas un président parce qu'on est dans la même ethnie. On ne choisit pas un président parce qu'on est dans la même région. On ne choisit pas un président parce que c'est lui qui me plaît ou c'est lui qui m'a donné de l'argent et des puissants. On choisit un président parce qu'il est le plus compétent, parce qu'il est le plus intègre, parce qu'il est le plus patriote. Donc, nous avons confiance, surtout jeunes. Sonko présente aujourd'hui non seulement un espoir pour le peuple sénégalais, mais aussi un espoir pour la jeunesse sénégalaise. Nous exploitons les réseaux sociaux. Ah, c'est un phénomène. Surtout dans la diaspora, parce que nous avons un phénomène qui est développé dans les jeunes et qui est développé dans la diaspora. À 44 ans, cet ancien fonctionnaire des impôts est présenté comme celui qui vient briser les codes en apportant un nouveau discours. Dans les milieux universitaires et dans les régions à l'intérieur du pays, Ousmane Sonko reste un adversaire redoutable. Il apporte quelque chose qui est vraiment spécial, qu'on n'avait pas l'habitude de voir. L'étoile montante de la politique sénégalaise, opposition tranchée, prône par exemple la sortie du franc CFA et une gouvernance différente, basée sur la transparence et la solidarité. Ousmane Sonko a choisi la stratégie du financement populaire et participatif pour sa campagne électorale. xoolal cotisation yi mais tëboo rek benn jour daal di dégg ni États-Unis jox lañ ko 5 millions comme ça Europe ñu jox ko lan ay 42 000 euros. parce que dañoo am benn concept ñoom bu ñuy doxee ban leader de parti nga gis ay militants di cotiser. amul Ousmane Sonko les gens ils cotisent di wane ni bokk nañ ci ça veut dire quoi ëllëg bu loolu demee ba dox mooy ëllëg. ay militants dañ koy demander des comptes. fii nag amul benn leader booy demander ay comptes. xam nga li nga mën a nangul nit mooy am na présence. c'est-à-dire que du point de vue de la communication il a une présence au niveau des réseaux sociaux mais aussi il a prouvé en allant à Paris il a rencontré il est allé il a fait des séances où quand même des gens nit ñi ñëw nañ ko. C'est un garçon qui a beaucoup de mérite parce que il n'a pas beaucoup de moyens. xam nañ ne amuñu ay milliards ndax sàccuñu te duñu sàcc. ndax amul politicien bu la mën a ne doon naa ay milliards wala balaa may dugg gouvernement amoon naa ay milliards. bu fekkee ni politicien dafa bëgg a ñëw xalaat ni bu ma utiliser xaalis dinaa ci mën a génn. donc xaalis bi fi mu jógee ñun xam nañ ko xamoon nañ ni amuñu loolu te mooy suñu principal handicap su dee handicap am na. Il n'a pas une longue expérience ni une longue expertise dans la politique mais il fait face. bu may utiliser ruse moom laa la doon wax sax. ne la bu njëkk loolu lañ doon def mais on s'est rendu compte que